bébé bébé xoolal aw ma kàttanu yuuxu de ana nga. yow man aw ma kàttanu yow may ma jàmm nga ma ndànk. pourquoi tu la mets comme gaynde si bi. xam nga da nga yemaate 17h nga ne da ngaa dressé sa table bi nii sa beñ yi nga xam ne barki démb lañ la ko may ba léegi indi ma ko tegal ma ko fii nii. xam nga yëngal ay bopp la beñ yi barkaati démb la sax nga naan ma barki démb croissant yi moo nekk barki démb beñ yi barkaati démb la. du nee nga déggee du togg. nee nga déggee du togg. ba xaar rek xaar rek du dof nga fi de teel ni jàppal. 20 000 la ngi noonu. non non yéen a demee lay tuuti. lan. non loolu gën a tuuti di doon 60 000. lan. non marché lënd gu cher de. ba yow dégg ngeen 10 000 laa koy jox de togg. dégg ngeen 10 000 laa koy jox de. yow xanaa na nga foog ne man fan ban dëkk laa nekk yow. non non wallaay Sénégal. non damay laaj ndax man dama bokkul ci réew mi may laaj ndax man dama dëkkul ci dëkk bi. kilo soble 5500. waaye information yooyu foo ko jëlee. foo jëlee information yi xam nga la teel ni 17h moo jot dama bëgg a julli tàkkusaan teel loo fa fekk rek mooy loolu. man da ngay dof lu du da ngay dof lu maa ngi xaar ba nga ñëw fi te toggoo fi ndog lu baax damay julli tàkkusaan ba da nga demal marché léegi te ñëw. demal te ñëw xamoo marché bi ñuy duggee man ngay laaj marché bi ñuy duggee ama demu cokki nii. Ramadan ay reetaan de ya habib. non je le togg. te tey da ngaa ñëw ak sa verte nag bu saf sax à la crevette. waay ndaw sàmm yee. comme c'était à la crevette. waaw. waaw wala boog meen. après tu me donnes combien. ah. tu me fay combien. ci li nga togg nii lu ma lay fay nag yow nag bébé nag. ah. bàyyi ma lekk ba sama xel mi dara ba pare. allez waay ndaw Samba. non il faut que tu déguistes. waay Samba. non déguistes vite fait. ñaaf. c'est pomme sautée à la kii. à la lan nag. à la gambas. waaw pomme sautée à la gambas. c'est délicieux. non kii boo yemoon ci. c'est le kuddu. ku la jox lii ku la jàngal lii ku la jàngal lii. yëpp ah. ñu dugg ba Google de je sais xalaat daa moo xalaat personnel. yow lii boo yemoon ci pomme de terre bi rek neexoon na. pomme de terre bi. il faut que tu déguistes la. boo yemoon ci comme pomme de terre. il faut que tu renvoies dëgg à la dëkk. ah. renvoyer dëgg. bàyyil mu lay jàppale. non. waaw bàyyi ko muy nax sëñ Fallou. non mieux dëgg je le wóolu pas dëgg. non pour muy nax sëñ Fallou loo togg bi. ñoppati dafa dof. dafa dof. wallaay el a ñoppati sëñ Ba. léegi nag kon. non il faut que tu le renvoyer dans le dëkk. waaw kon nañu bàyyi ba semaine prochaine mu ñibbi mu pare bagaasam mu ñibbi. semaine prochaine c'est bon. semaine prochaine mu ñibbi kay. d'accord alors en attendant nga def li nga war a def. bien sûr. waaye même nii tuuti. il faut que tu ndogu ça reste encore je suis une femme. kër gi rek da ngaa sakkan te da ngaa sakkan loxo nag. non togg mën a yàq. c'est bon. le goût de sa crevette ba. ñu naan la gambas. non c'est le goût de catastrophe. c'est crevette sautée à la laille non ne tasse pas mon coiffure. waaw. suma xale bi waay. allez déguster. ñi ne woon du fi am. ñi naan dina am. ñii ne nuus ñii ne nafa. bu ma ci conditionné nag dama la jox suma xaalis. dama la expliqué rek tey moom jàmbaar nga li ma la jox méngoo na ak nii. après ma fay la ko amul problème. non tu fais 60 000. lan. tu fais 60 000 avec le main d'œuvre encore. waaw main d'œuvre dañ koy fay nag. non bien sûr tu fais. waaw am pare bàyyi ma ndogu nag ba pare nag ma ndogu rek nag ba pare. naa yàlla nag fi mu nekk nii maa ngi géex rek. non sa ndogu bi tubaar kàll kii di sonné nii moom fasam bi nag xanaa daa dee. kii fasam bi xanaa daa dee ci yoon bi. lu ma ci xam moom la siis nga nag. yow nga siis. ma xam kan la. non dégg ni lan. kan la. mun nga koy gis sax. ça va noo def. ça va koy seet. non non dis pas Tata ti ma tojal paa. Tata Jaja ngi nii. seulement Jaja dama tojal paa. dama tojal paa mooy la. lan la. non nous sommes waxtaan de femme. luy loolu. foo ko tii baax. waaw fu ma jëmaat ci buntu bi kii ñu yónni ko wër mi kan moo la yónni yow. sama yaay. waaw sa yaay moo la yónni lu mu wax. nee na mu jox ko xaalis abonnement bi. xaalis abonnement ba chaîne. chaîne lan. non chaîne de télé. yow yaay abonné chaîne télé. et puis yaayam mooy abonné chaîne bi. non c'est le chaîne dans mon téléphone. waaw il y a des chaînes de dans mon téléphone. waaw non kaay ma wax la déglu ma yaay. non def na xaaral ki nga yow. il y a une femme. waaw. qui donnait les chaînes dans le téléphone. li ngay wax taxawut déglu ma fi ma wax la kër gi télé yi nekk ci kër gi yëpp canal la ci ne te yow fayoo ko xamoo canal bi ñaata lay jar chaîne téléphone mooy lan bu weesoo kii yow te abonnement lan lañ la wax.
noppil yow abonnement la. togg bu muy toggal kan sa yaay mooy toggal Jaja. non non elle a fait kaay. elle a tas moo sëy de elle a yëngal moo sëy. kaay dama rek. non elle a yëngal moo sëy. waay kaay rek. man dara bettu ma ci yow de. man dara bettu ma ci yow. yow yàlla xam na ne amul surprise toogal je vous en prie. waaw je vous en prie toogal. rek waaw toogal rek garaaw toogal rek man xoolal dara déranger wu ma ci yow. dara déranger wu ma ci yow. léegi yow loolu léegi yow teg sa bopp gàcce weesuwut nga dem ci koñ bi di fa joxe jigéen pour mu lay toggal. non c'est pas vrai. man ma jëlee diggéen ba dëkk ba indi ko nga ne diggéen du fi toggee léegi nga dugg ci koñ bi dem ci koñ bi di fa fay beneen femme abonnement. togg calme-toi gëdal la parti. parlement. non c'est pas ça de. ça c'est quoi. nous je t'asseye avec elle s'appelle